Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. yéen ñi ànd ak Cheikh Amadou Bassir mii jógee ca Serigne Khalif maa ngi leen di sant yéen ñëpp mu ne kàddu yi ma njëkk a wax genn kàddu gi rekk la mooy yëg gi may yëg mu ne yëg gi nga xam ne moom laa yëg borom daaru àgg ko ci man mu ne yëg googu rekk laa yëg ci mbooloo bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax sama xol sedd na sama xel dal na ñoo ngi ñaan rek mu ne nangu jëf gi moom waxuma ko mu ne fàggu teef moo ko jiitu mu ne waaye lii lu sori ci man la na ngeen ma santal Serigne Khalif bu baax te nga waxal ma ko kàddu yooyu ne ko dalal na samam xel gën naa rafetal sama njot gën naa dolli sama yaakaar ñoo ngi gën a ñaan bu baax a baax yàlla sàmm ko ak njabootu borom daaru gépp te bàyyi ko fi lu yàgg ba mu gën a mën a àggale yéene gi mu ne am nañ ci moom yaakaar bu baax fa tabarakallahu jërë ngeen jëf suñu xol sedd na fa tabarakallahu mu ne ni mu demee ci man noonu rekk laa ko mën a misaale waaye mënuma ko wax sama làmmiñ noonu la demee jërëjëf